jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page. boy seex ma lay waay yow nga dof wala yow lii mooy waay lii mooy lan yow affaire politiciens yi affaire tas yaakaar yi mooy lan yow bu mësaan na ñëw si restaurant bi ay suppu kànja ngay commandé ay maafe ay dëxin wala ay ceebu jën boo dóoree dem bu desee man ma ñëw dóor tey nga ñëw di commandé lekku jigéen yi lii mooy lan ne ay salade ak ay nen waay woo kii mu ñëw changé la plate bi lii baaxul si yow. waaw Modou Fouta xaaral bàyyi li ngay def dégg nga de bàyyi li ngay def parce que man instant damaa jël poids damaa graissé ma demee si docteur bi mu ni ma naa kii quoi naa lekk yoo xam ni lekk ay salade lay toog après yooyu quoi damay régime quoi yow nag wax dëgg yàlla man mënu ma la yor quoi saa yu ma lekkee rek nga toog fee su ma jógee nga ñëw lekk sama desit bàyyi loolu nag man damay régime de. waaye yow xaw ma docteur bi moom la ay cholestérol xaw ma li ngay wax nii gis nga cholestérol du la rey sama Touba Dakar bi gis nga sama loxo gauche bi ni ma ko dankee nii su ma la ko bàccee fële ngay dani changer lii tey jëla dëxin wala dara waaye affaire tas yaakaar affaire politiciens yi ngay def mooy daan yow ñu bëri ñëw nañ fi lekk ma ne noonu du ma lekk seen desit yow laay xaar parce que saa yoo ñëwee mooy loolu desatul naan te ngay desal ngay lekk tuuti bàyyi tey ngay ñëw naan ay tas sama yaakaar fii te ñëpp de añ nañ ba dem changé lii. Modou xoola man taluma xeex wax dëgg yàlla man taluma xeex man damaa feebar waaw damaa ñëw si restaurant bi tranquillement toog lekk sama lekk gis naa la boole borom restaurant bi li ngay def nii ku ñëw fii nga tiital ko yóbbu fi tam wala bu lekkee bu tisalu bu génnee jaatu koñ bi nga dóor ko keroog bi nga jàppee paa bi fii di ko wulli sama kanam bàyyi li ngay def man damaa feebar boo ma dóoree fii dangay am problème te bëggalu la neex na du tax ma rey sama bopp docteur bi nee na daal naa lekk lii laay lekk dégg nga li ma la wax boo xoolee sax sama biir bi gis nga mu commencé fonki parce que bouillon yi la quoi bouillon yi ñuy togg def si lu bëri moo commencé yàq sama yaram bi. waaye docteur bi day sóob yow góor nga góor day lekk góor lekk bu dëgër te en plus yow sëfër nga waa ngay xëy toog ba ngoon mais na nga war a lekk góor di lekku jigéen la quoi dëgg la nag benn côté bouillon yi moom baaxul quoi mais restaurant bi ñoom bu ñu toggee xorom ak géejee kese lañ siy def quoi mu saf quoi ñu jëlal suppu kànje parce que tey ma xiif quoi jëlal taxal xam nga sama gaañ nga ñoo far quoi lu ma nekk fii stati dokone quoi mais salade moom noonu bu ko laal maa ni boo ko dul laal man sama yoon nekku si man lii laay lekk man maa yor sama xaalis ci jënd te lii laay jënd waaw man instant yi mooy loolu docteur bi ne ma daal naa lekk lii laay lekk bàyyi sa docteur bi nga nekkee soo bëggee lekk wala nga bëggee xaalis waxu nit njaay ngay wax instant yi li nga bëgg rek ngay wax ay suppu kànjeeg kenn xamul li nga bëgg rek ngay wax kon dafoo ji ne jàpp la waaw bu desee noonu lu tuuti xaalis wala liggéey ngay toog li si kaw nit ñi la nga war a bàyyi. waaye yow bàyyi naan sama xaalis yow da nga xamul rek zaahir ak baatin la quoi yow sa xaalis sama xaalis la si zaahir quoi xam nga si baatin nii rek nga dul comprendre quoi parce que yow boo xoolee maa yow ñoo fiy dajal tout le temps loolu baatin la xam nga boo lekkee desal ma lekk loo ci baatin la xam nga mooy loolu quoi taw féex xam nga tant que yaa ngi lekk desal may lekk. mooy loolu léppay nice quoi parce que des fois wala day làqatu si sama genre gi de ni nga may gisee nii may dox nii mooy tul xam nga mooy loolu chaque jour sa dépense day génn ak sama dépense. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page.